internautes, après un moment d'absence, de non-accès à l'information via nos plateformes, nous informons nos fidèles internautes de la reprise intégrale de votre site d'information Diaspora 221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Avec Diaspora 221. salaamaaleykum ami internaute Diaspora 221 di am mbégte jàkkaarloog yéen fii ci Diaspora 221 nee naa la moo nekk le meilleur scène du net tey nag ñu ñëw doxantu si fii si Thiaroye Azur seet si koo xam ne ndaanaan la waaye tamit saa yu waxee nga xam ne wax na te day def buzz si lu muy wax parce que lépp lu muy wax day indi jàngale moo frère Jimbori maa ngi lay ziar bu baax a baax fii si Diaspora 221 maa ngi lay fay bu baax di rafetlu ñëw bi xam nga di rafetlu sa caméraman bi xam nga di nuyu suma xarit bu baax parce que Diaspora 221 sama Diaspora 221 la parce que wax dëgg yàlla xam nga lu gën a jege gën a yay daal nuyu sama grand Abdou Aziz Silla bu baax wax dëgg yàlla suma waay la aw mbuub Camara Mbay xam nga di nuyu ñooñu aw aussi sa France yaay Amina xam nga di nuyu ñëpp di nuyu Ndey Faatu suma doomi bopp Amérique moo ma bàyyoo ma doomoo ko di nuyu sëñ Basirou Ka macha allah bu baax waaw macha allah borom terrain yi dëggantaan di am mbégte toog ak yow ñu nar a waxtaanee lu bëree bëri mais laataa ñuy tàmbale waxtaan bi aussi dañuy ziar bu baax a baax suñuy partenaire nee naa peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ja muy Dabax construction nekk foofee ca Ngapparu di yëngatu ci wàllu tabax waaye tamit ci lépp loo xam ne rek da nga bëgg décoration sa kër waaye tamit di yëngatu ci lépp matériel bâtiment lépp loo bëgg daal ci wàllum tabax dawal gaaw dem ca Dabax construction Sadibou Cissé numéro am nekk ci 77 518 51 07 waaye tamit di ziar bu baax a baax jus Nouroula bi nga xam ne moo xew ci jamono boo ko bëggee da nga koy am ci lu yomb méttiwul ndax jus Nouroula ba mu ñëwee ba tey dafa téye dëkk bi ci loxoom boo foo dem da nga koy gis rawatina ci ëdëkaay waaye tamit ci Jolof Chicken yi boo demee rek boo ne jus Nouroula laa soxla di tax boo soxla mu ngi fa bisaab gingembre moom daal lépp loo soxla rek am na foofee ci jus Nouroula bi saf na neex na te baax na waaye tamit dañuy remercier bu baax a baax suñu beneen partenaire di Asmalik Sène le marabout de la diaspora moom mi nga xam ne nee naa la ci wàllu ñaan suñu borom am na lu mu ko ci may lu bëree bëri donc nag moom moomee nga xam ne day yëngatu ci wàllu ñaan rawatina ci li nga xam ne moo nekk wàllu laslaar waaye tamit ci li nga xam ne mooy istixaar donc ku ko mën a contacter mën nga ko contacter si numéro diaspora bi nga xam ne moom la yor foofee ci diwaanu Europe mu nekk 33 782 50 61 55 wala nga woo ko ci numéro Sénégal bi nga xam ne moo nekk 78 autant pour moi 77 807 85 87 mu ngi noonu Asmalik Sène nekk marabout de la diaspora baax ci wàllu ñaan mën li muy def waaye tamit di ziar bu baax a baax suñu beneen partenaire di Oni Boité Nix nekk entreprise buy dox ci wàllu beauté xale jigéen ñi ku xam beauté xam ne ñoom daf leen soxal rawatina seen teint nooy nepp rafet macha allah waaye tamit di remercier bu baax a baax Jo Beauty Cosmétique moom mooy nekk tamit suñuy partenaire moom moomee Jo bi nga xam ne tamit li muy yëngatu ci wàllu beauté am na solo lool ñu ngi jégalu nag bu baax a baax ñu ngi jégalu bu baax a baax Jimbori comme ni ma ko waxee sama njëlbeeni wax Jimbori bokk ci réew mi Jimbori ñu ràññee ko saa su nekk bu coow amee mu taxaw wax xalaatam donte day wax ñenn ñi duñ d'accord waaye la ci ëpp dinañ d'accord ne Jimbori li mu wax am na fu mu ko teg Sénégal nekk ci jongante coupe du monde coow li bëri kenn ku nekk naan maa tax réew mi dem fi mu dem ci qualification coupe du monde rawatina ci sëriñ si waaye laataa ñu ñëw ci sëriñ si dañuy ñëw ci équipe bi nan nga gisee équipe Sénégal bi nga xam ne moo dem foofee ca Qatar ci jongante bi non booy xam nga Sénégal moom mun nañuy seetaan émission mais duñ déglu émission dëgg la parce que ñoom tey jii li ngay wax lu am solo li keneen ak keneen di wax lu am solo suñ ko xoree tey suba boo leen ko laajee duñ ko wax dëgg la c'est-à-dire équipe nationale bi vraiment coow li bëri na trop c'est vrai yaa ngi dégg mais ñoom sax seen match bii di ñëw contre Angleterre ni ma gisee ñu pare dafa mel ni ñoom dañoo doyal ñoom sori waaw non équipe bi si boppam su fekkee doyaluñ mun nañ gagner mais su fekkee dañoo doyal yaa ngi dégg mënuñu gagner parce que gisoon nañu Cameroun mu def loolu coupe du monde dafa dem coupe du monde def feu mais bi muy dajeek Angleterre dafa doyal bi mu doyal parce que koo mën a 2-0 mu remonté la dem ba gagner la kooku doyal la woon te africain yi su fekkante ne dañuy nekk coupe du monde jàpp ni ñoom coupe bii dañ ko war a indil Afrique am nañ doole ji am nañ capacité bi mais ñoom bu ñu daan dem dañ daan dem pour bokk ci kese mais daawuñu dem pour jëli ji coupe bi
loolu lañ daan def loolu leer na. waaw am na solo loolu moom lañ daan def ñoom. donc su ma la déggee bu baax mooy ne il faut que ñu continuer engagement bi ñu am ak volonté bi. waaw bañ a gaaw a doyal ndax africain dafa gaaw a suur. waaw dem jëli ji coupe bi. ñoom duñ def loolu. ñun ñii ñëpp suñu xel dañuy yuuxu. mais Afrique ba mu daj bëriwul ci ñoo xam ne am nañ gëm-gëm ni. coupe bi war na mën a ñëw Afrique. parce que tubaab yi liñ leen wan la. tubaab bu xam nga xeex amul ci biir terrain. nit ki bu lay xeex nga football ci kawam lu leer. moo gën a gaaw. wax dëgg yàlla équipe bu Angleterre bi nag. ak suñu équipe bi. ñun xam nañ équipe bu Angleterre bi. équipe bu Angleterre bi xam nañu. kon bu fekkante ne match yi aussi. foog ñu jàppalante parce que Koulibaly nekkul noonu. Abdou Diallo nekkul noonu. ñoom Napoli. il faut ñu jàppale ñooñu. mais équipe bi lu ma jaaxal mooy. su fekkee dem na prolongation. est-ce que ñooñu. du bëri ñu bàyyeeku. xam-xam parce que am na ñu fa nekk ñu xam ni. gars yi xamuñ ne. tur bi rek moo fa nekk. mais bi ñuy ñëw si coupe du monde bi nekkuñu. parce que ku mel ne Krépin Diatta. am na match bi mais amul tànki coupe du monde amul tànki jour nii. effectivement Koulibaly aussi. noonu. Abdou Diallo noonu. léegi dañoo am ay joueurs yoo xam ne su fekkante ne def am nañ match yu def prolongation. est-ce que joueurs yooyu dinañ mën a tenir. dem. Aliou Cissé aussi. xelam dong da koo doy. mais bii passé gis naa ni. xaw na déglu askan bi. parce que mbir bu la ko lépp ñëpp. lu ne ku ne nga ca. dëgg la de da nga leen di déglu. loolu mooy affaire bi quoi. loolu dong laa si gis si coupe du monde bi cooli nag bëri na. sëriñ si. ñu ngi wax rek. yaa ngi dégg mais am na ñoo xam ni. wax dëgg yàlla. loo wax. xam nga loo waxadi. boo gisee nen ni nen a ngi. man soxna Aïda daal sëriñ boobu nekk parcelle ku jigéen ki. soxna Aïda Saliou. waaw soxna Aïda Saliou. borom pom yeeg ne li. waaw ok kooku gis naa sonn na si. ba pare nañ bàyyi bu nit joxee sarax. gars yi jël ko def ko comédie. léegi bu njëkk ba. ay sarax amoon na fi booy. balaa colonial yi di ñëw. amoon na grand Serigne de Dakar. waaw amoon na Ndey Jàmboor. amoon na Jaraaf. amoon na saltige yàgg na fi. saltige nag da daan toog ne la gis luy ñëw mu ñëw wax ko gaa yi préparé ko. yaa ngi dégg. bokkul ak ni ma gisee léegi. mais booy est-ce que xam nga Serigne bu dem toog ci benn ruqam. yor ay ndoxam di jàmb. mook pharmacie bu amul këyit ñooyam. dëgg la. parce que yow est-ce que ñi ngay jox nit ñi. parce que ñun gis nañ. suñu hôpital yi dafa fees dell ay nit. mais fees dell boobu ñu fees dell ay nit. booy dama la bëgg a poser question. est-ce que sëriñ yi ñuy jox nit ñi di ko naan. est-ce que loolu ñu ngi koy contrôler. waay surtout. parce que Sénégal coow li bëri na de mais Sénégal duñ ko contrôler. waay ku nekk loolu parce que nga baal ma chaque jour ma jël repère ci moom Saaka Joor mbër ndeysaan bi mu demee Europe xam nga lan moo ko jàpp. ndekete poumon yi ñoo fattoon ndax sëriñ yi garab yooyu ñu ko doon jox. allahu akbar. il est temps pour ñu def qualification ku mën ñu bàyyi la nga dem ku mënul. wax dëgg yàlla nga dem toog certifié ne kii mën na. waaw parce que am na fi sëriñ yoo xam ni. bërki démb rek. ñu ngi bett benn sëriñ ak benn journaliste. journaliste bi jabaru jàmbur la. bëggoon naa cee ñëw loolu waay. yaa ngi dégg. sëriñ yi bëri na fi doom yoo gis ñu nekk ci kër yi. jigéen ñi yor leen. leer na jigéen bi ne kii sëriñ bee ko jur. du ko wax jëkkër ji. parce que tamit wutkatu sëriñ. sëriñ ñu koy mujjee. mais kan moo aay am na si sëriñ yoo xam ne si internet bi lañ dem tànn waxkat yu mel ne man. te du ñu wax dëgg. jënd leen ñuy toog di wax seen aayaay fa la yem. bëri na fi ñu xam ne ci ñoom. xoola ngir yàlla ak yonent bi woo leen téléphone doo leen jot. waaw sa dëgg la. te boo leen joxee xaalis lay gën a métti. non doo leen jot c'est-à-dire ñoom boo leen wooyee téléphone. appel bi ñoom dañ koy gis. mais day def ci yow boîte vocale. suñ la bëggee woo yow woo la. mais yor say 80 000 yor say 150 000. jàpp télé yi internet bi di wër. di leen ko jox ñu lay waxal yenn yi ngay rey nit ñi. tamit nguur gi. war nañoo jàppale si faux marabout yi. surtout loolu. wax dëgg yàlla faux marabout yi daal. war nañ ñu jàppale ci ñoom. parce que yenn xale yi jigéen yi xam na ñuy def boo ñëwee di leen jox xaalis. dañuy dem louer appartement immeuble. boo leen joxee ba pare. tëj nañ ko. amuñu fu ñuy liggéey am na si ñoo xam ne nag saa boo demee fi ñuy liggéey di nga leen fa fekk. soo leen woowee téléphone. jot leen man damay toog léeg-léeg di leen tester. di woote kan mooy wuyu. waaw parce que yow société bi da nga lay taxawal. waaw non man du ma waxal kenn fen. xoola sëriñ boobu soxna Aïda Saliou. waaw xoola saa mu ne ko kar rek day jël. loolu de moom te xoola léeg-léeg xam nga sekkuma koog moom. waaw damay bës appel vidéo mu jël. ma gis ay nit
man loolu maa koy def di des testé parce que man lépp lu may wax daf may leer mais bëri na si ñu xam ni ak borom gis fay affaire yooyu ñooñu ñëpp am na ku ñuy kii Karamba boo demee fi muy liggéey aussi di nga ko fa fekk mais ñi ci des fi ñuy liggéeyee est-ce que di Ablaye Diop Xaas tamit mus naa dem fekk fi muy liggéeyee ay nit mais ñi ci des mais fan la ñuy toog fan la ñuy nekk ak fan lañ dëkk mooy wax ji de wax nga dëgg de yaa ngi dégg ak keneen ki nu mu tudd Cheikh As di nga dem fekk leen ñuy liggéey mais léegi ñi ñuy fekk ñuy liggéey kan ak kan mooy kan waaw surtout ñu xam leen xam ki mën ak ki mënul. waaw non waxewu ma ko pour liggéey bi. mais dama ko wax pour. ñu bàyyi nit mu booy. boo ubbi woon pharmacie bu amul kayit nguur gi dalay jàpp. si boo ubbee mairie bu amul kayit. nguur reconnaître la. nguur daf laa war a ñëw jàpp parce que yaa ngi créer gouvernement. mais boo ubbee hôpital bu amul kayit. est-ce que nguur waru la jàpp. soo toogee si ruq di jàmb di jox ay nit. est-ce que laajul nguur ñëw xool. affaire bi baax na wala baaxul buñ la aayee bu dee baax na nañ la bàyyi. su dee baaxul ñu génnee la si mais bëri na ñuy jambo ay affaire di ko def ba ci jaaykatu café yi am na café yi ñuy yor di wër si mbedd yi café yooyu du café naturel nit ñi ñu ngi koy naan di am feebar restaurant yi léegi li ñuy jaay ci lekk gi service demin xaw ma naka na def liggéeyam da ngay gis kuy jaay fii weñ yi di ñababa bi fële weñ yi di ñababa bi mu jël jox la man gis naa fi benn jaaykat xamoon nu mu demee dama dem du ma tudd ne ko jaay ma ndekki mu jël mayonnaise bi génne ko si kii mayonnaise bi mar ko ba pare defar ma bàyyi ko waaw kudd gi mu mar ko ba pare defar na waaw dugalaat ko mar kudd gi defaral ma ba pare ma ne ko jël ko muy sa ndekki mu ne ma da nga may jëndal ma ne ko jëndaluma la waaw man lii nga mar du ma ko lekk ñu nekk fa di coow nit ñi di ñëw mu naan bu ma dàqal samay client ma xool ko te sën yi rek boo ko raxasoon mun nga cee génnee daagu sëriñ bindee yaa ngi dégg nañ xoolaat réew mi nañ ko contrôler xool ko feebar yi bëri na néew yi bëri na néew yi yëpp ñi ko indi mooy faux marabu yi dañuy rey jaaykatu lekk yi nga xam ne seen lekk yi baaxul li ci war a nekku ci dañuy rey yenn chauffeur yi nga xam ne nii tamit dañuy nekk ci tali bi yaa ngi dégg te mënuñu dawal dañuy rey yaa ngi dégg ak leneen ak leneen am na solo macha allah loolu am na solo mais yaa ngi wax lu am solo muy faux marabu yi maanaam charlatan yi nekk ci réew mi lëmbe internet bi benn côté sax ñenn ci sénégalais yi dañuy d'accord ak ñoom nee nañ responsable bi tamit ñi nga xam ne ñooy influenceurs yi waaye waxuñ ñëpp ñenn ñi ak yenn site internet yi am nañ ci part parce que da ngay gis benn pako bu nekk ci àll xaj xamul dara fay la nga fësal ko mu lor toute une famille waaw day am man képp ko xam ne nii liggéey si internet bi nga nekk pour ma waxal la dara daf may leer nañ xoola Sénégal ma waxal la dara est-ce que xam nga Sénégal koo si ŋaaŋal gémmiñ gi dafa am log bu nekk ci gémmiñ gi dëgg la kay log yi nii feeg logganti wuñ ko dëgg du fi am dëgg la de li nga wax lu koo logal mu log yaa ngi dégg moo fi nekk quoi man nag du ma ne benn sëriñ man sëriñ yoo fi gis dama lay tese ba xam ne gis naa lii ci li ma gis si yow tamit mooy dama naan diw mi kat boo demee fekk ko fa boo liggéey leen nit gis naa si ko xam ne dafa amoon benn jigéen bu ñëw si man ne ma pour ma jàppale ko parce que man damay def social pour ma jàppale ko yoruma xaalis ma ne ko naa la dajaleel ba ma koy dajaleel yaa ngi dégg li ma koy dajaleel jot ta mat fekk day toog rek di daanu mu dem benn sëriñ bu nekk Yoof sëriñ bi tëdde ko tëdde ko vocal yaa ngeeg man yaa ngi dégg tëdde ko naan ko xoola demal fu la neex après mu ñëwaat ne ma dama bëgg nga dimbale ma si paas dam na wax benn sëriñ Mbuur bi mu demee sëriñ bi nekk Mbuur Karamba la mu daanu fa ñëw bi mu ñëwee ba léegi wér na moom Karamba faj na ko man xamaluma Karamba leneen musuma ko gis yaakaaruma si kenn dërëm yaa ngi dégg ñin gën a nekk suma xarit sax du ma taxaw gis nga fee nga ma fekk foofu laay toog du ma wër kër kenn di lambari mel ni ceebu mbootaay du ma ko def am na influenceur ay yenn artistes yenn ñu xam ne nii bruit la ñuy bañ ñoo raw mbooti waañ ak yenn faux sites yi nga xam ne boo yëngalee ñu ñëw seet si la ubbi site attanoo site bi dajale fa ay nit amoo loo leen fay naan wut leen sponsor wut leen nangam si clan la ñuy mujj moo tax site yaa ngi tëj rek di publier da ngay toog ba yor say këyit mën a def site nga def site yenn site internet yi yenn nit ñi ñu la jël site yi ñoo leen fi indi c'est vrai loolu d'accord ñoo leen teg suñu kanam d'accord naa de ba ñu nànd leen ñun ñu mujjee am problème mu ñooñu waay parce que dem nañ ba am doole quoi site internet yi ak yenn faux télé yi ñoo leen ko def
yaa ngi dégg. nit ki bu ñëwee compétence am na ñoo xam ne amuñu argument. dëgg la amuñ compétence ñu mënuñu wax. duñ dara. saaga wala xuloo lañ mën. saaga ndey la ñuy def. c'est vrai. loolu moo laaw ba fépp. yaa ngi dégg yàq dëkk bi. waaw nañ xoolaat bu baax. macha allah nañ xool jàngale boobu am na solo parce que société bi lii lañ soxla mooy ñu jàngal suñu rakk yi nga xam ne ñooñuy seetaan ak suñuy doom yi ndax internet ñëpp a koy seetaan fu mu ne nii mais Sénégal jamono juñ toll tamit coowal politique bëri na fi donte yàgg na fi. baal ma tuuti xoola coupe du monde. waaw joueurs yi. waaw bu ñu toogee jël seen temps. dañuy gagné. incha allah amoon nañ fi coupe ay joueurs ay équipe yoo xam ni. dañ daan yàkkamtee jóge coupe du monde wala yàkkamtee jóge coupe d'Afrique ba armé seen genn du wut gel buñ ko fetal. c'est vrai maa nekkoon ci télé bi. waaw nañ fa toog dëju fa. xaalis lañ leen jox ñu rayante coupe du monde bi ñëw fii loolu rek laa si. waaw si coupe du monde boobu noonu sax nan nga gisee Aliou Cissé bi yoon décision yi mu jël ne benn influence wala ku munti doon du ñëw du xool joueurs yi dafa tëj joueurs yi ne seen famille képp. non Aliou loolu rek la compétence. bu dul sens bi Aliou am. tëj joueurs yi loolu rek la Aliou compétence mais bu ñu ko demee si wàllum entraîneur ak compétence nii Aliou moom mooy loolu. day lambaatu. non Aliou day lambaatu. wax dëgg yàlla Aliou jël na coupe d'Afrique. non jàmba waaw Aliou xanaa am la Aliou bi mu leen indil coupe d'Afrique bi yéen. bu coupe d'Afrique bii mu mujjee indi. su doon Aliou tegu na woon fa mu war a tegu bu nga waroon a nekk seen ñetteelu coupe d'Afrique. bii Sénégal. ñaari coupe d'Afrique yi ngeen ñàkk. équipe yooyu yéen a leen mën ba mën ku leen mën. problème mu entraîneur ngeen am. kon Aliou dese naa aay. non moom. même boo aayul tey déglu parce que bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof. loo xamul da ngay déglu. parce que waaye mbirum ñëpp. da ngay déglu nit ñi mais sa bopp yow kese. mooy loolu. yaa ngi dégg Aliou Cissé xam nañ ko dem xam ko tey. benn coupe d'Afrique bi dong bu leen ko gis si seen i bët. ba mu téye si seen xalaat. coupe d'Afrique bi passé na yeneen lañ soxla. yaa ngi dégg mais moo ko indi. mbaa doo leen yem ci benn bi. loolu am na solo. mais ban conseil ngay jox Aliou Cissé comme ça ñu mën a jéggi ci question boobu noonu. non Aliou Cissé fu mu toll nii kenn du ko jox benn conseil parce que Aliou Cissé xam nga la moo ma jaaxal si moom. ni mu yàggee ak équipe bi. te xamul équipe bi. ok loolu la moom ñu jaaxal. moo jaaxal 2002. liir yu ndaw yi sax dañ daan mën a classé. dëgg la. ba pare gis nga Jacob naka. Ismaïla Jacob xaw ma. waaw kooku. dañ ko doon wër ñun amuñu ko ab Papa Ndiaye soirée la. mooy latéral gauche bi waaye. kooku dañ koy wër ay ati at. mat na excentré mat na latéral c'est vrai. jour léeg-léeg da ngay wër dara di ko wër ba doog koo gis ñu ngi koy doog a gis. boo yi daal am nañ talent Aliou Cissé nag. na régler boppam. xool nu muy def. ku war a dugg ku warta dugg toog. coupe du monde. il faut nga miin ko. jour bu mag moo koy def. dëgg la. parce que Boubacar. gis nga ni mu dox. Aboubacar gis nga ni mu doxee. waay Aboubacar coupe du monde il faut nga miin ko. jour bu mag moo koy football. c'est vrai. mais du doole du leneen. loolu la rek Aliou daal yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko salaam. ñaan yi nangu mu dem comme Sénégal gi yëpp. seen xalaat ak seen lépp ci coupe du monde bi lañ ko teg. seetatuñu xiif. seetatuñu mar. seetatuñu rafle. seetatuñu fiñ ñu xoj. seetatuñu ñenn ñi ñu jël ñaf leen ci kaso yi te jaarut yoon. léegi coupe du monde rek la ñuy wax. nañ wax coupe du monde bi bu ñu jeexalee si coupe du monde bi. après ñu ñëw si coupe du monde xiif bi nga xam ne dañ ñu koo jox chaque jour ñu porté ko ñun. waay macha allah ci coupe du monde xiif boobu laa bëgg ñu ñëw. waaw mooy société bi fi mu ne nii mun naa ne politiciens yi daa mel ni dañoo jël suñu bakkan bi naj ko ne duñ nokki. ñoo jàpp réew mi di def lu leen neex. di buum di didi. muy kujje geeg parti au pouvoir ñoo ci yem. gis nga assemblée comportement bi ñuy comporté wu foofu nañ ñoom ay kilifa lañ. waaye tamit réew mee leen fa taaj. lu ci mel ni problème mu Amin Ndiaye ñii bi. ak Massata Samb. gis nga la fa jot a xew. non mais xam nga man. Sénégal dafa am ñuy dof-doflu. am ñu leen a jàppale ci ndof gi. ok booy. boo doful loo gis leer na la. boobu ba tey yaa ngi gis assemblée nationale. ñii bu ñuy wax ñii di leen yuuxu. dëgg la duñ dégloonte xam nga. mais fu dégloonte amul. est-ce que xam-xam dana fa jaar. mukk du am de. xam nga loolu. am na wala amul. am na léegi assemblée nationale bi ci boppam. niñ leen tegee noonu. nga gis ñii di wax ñii di leen yuuxu ñii di saaga ñii di xas ñee. est-ce que foofu ñooñu. buñ na nee rayante nañ war nga ko mën a gëm. waay li jot a xew rayante mën na. mais seen patron muy Macky Sall. réew bu ko benn baat dee réglé te nangu woo koo wax. foofa bu tàkkee yaa ko taal. mooy du ma def 3e mandat. ñii di xeex. bu Macky Sall génnoon ne leen du ma def 3e mandat wallaahi du ñu xeex. kon coow li yëpp 3e mandat. waaw. gis bëgg yaakaar ko mag. ñii danoo député yi danoo yaakaar lu rëy. moo leen tax di def lu rëy. yaa ngi dégg. léegi Amadou Mame Diop. waaw muy président assemblée nationale bi.
léegi ma wax la nan la waroon a régler coow li bi Amy Ndiaye jógee wax lu ñaaw bu pëggoon affaire am boobu ñu noppi mu ne ko fii duñ fi tudd ku fi nekkut su léegi ñoom seen président groupe parlementaire daa di jóg ne ko ñi ngi jéggalu est-ce que wax bi du fa yem dafay yem recadré ko waay mais waxu leen dara kon yow yaa encouragé man bëgguma buñ dee def député yi xeex buñ leen ñëwee di def dara Amadou Mame Diop da nga ko ciy defaale dara booy njiit dañ ko daan tànn kan mooy député kan lañ war a tànn kan lañ war a teg booy léegi am pal moom lañ xamatul ci Sénégal njiit yàlla moo koy tànnal boppam bu njëkk ba dañ la daan fal njiit nga xam ne matoo njiit nga dem tànn ku mat njiit teg ko sa wet mu lay xelal léegi doo mat njiit doo tànn njiit toog sa wet mais si musiba ngay dëkk parce que gel yi ku mel ni Koura Macky yaa ngi dégg mais kooku buy wax dafa jàppee ensemble groupe WhatsApp moom Koura Macky mais booy yow sax booy yow tamit kooku mënul digal sax mbott bay digal muus bay digal nit ñi ministre booy adduna ba mu daj boo si génne woon nit est-ce que adduna dina saf dara kon nit dafa war a nite ñooñu ñu fa yóbbu ñoom gisuma fa ku nite donc da nga jàpp ne Koura Macky moomu nitewul kaay ma wax la dara am na ko xam ne mi ngi ci dëkk bi te doo leen wax waxam te day dindi ay propre moyen di ko def ci dëkk bi te boobu ba léegi est-ce que boo ku mel ne Bougane boo ko yóbbu woon ensemble est-ce que dina def ñii ni ñuy def non bokkuñ sax waxal mais lan moo tax ñuy tànn ku nga xam ne mën nañoo apporter dara xeex ko mu toog tànn ko xam ne mënuñoo apporter dara yóbbu ko waxal dëgg la nit assemblée nationale pour nit la mais nekkul pour tànn ñu nga xam ni seen jikko boo ko méngale woon day tolloog jikko bàyyi ma nga yóbbu ko fa definu bàyyi ma lay def ñun xamuñu pouvoir xamuñu opposition dóor jigéen duñ ko d'accord ak kenn waay rafetul am na wala amul mais jigéen boobu tamit buñ ko xamaloon texte yi est-ce que dana wax loolu pouvoir bi lalul pexe pour occasionné wu pour tas ensemble bi ba pare ma wax leen dara Sénégal boo leen moytuwul mi ngi si guuta xam nga mi ngi si guuta mooy lan Sénégal léegi li ko mën a tas man dama daan gis ñuy bruit boo mën a def mën ta tas Sénégal mais li ko mën a tas gars yi ñu ngi ci ñu ngi ci nii ñoom kilifa yi waaw mooy noo ñii di wax religion yi ñu gëm nii comme tarixa yi waay boo si xasee dugg ku ne nga yegg ci pas-pasam Sénégal léegi mu tas waaye si gis nañ ne man maa la ko wax mi ngi commencé léegi mu tas ba pare gis nga am na ñu xam ne noonu diine lañ noonu Sénégal lañ am na ko wax bu am solo Sénégal dafa waroon a nekk sëriñ am taalibe ba nga xam ne ku ko xas mu ñëw taalibeem génnal xeexal ko mais Sénégal amul du sëriñ amul ay taalibe kenn du ko xeexal lu neex waay mu def parce que ñooñu ñu yóbbu ensemble ba pare ñooñu taxaw daan ne dañuy xeexal jigéen ñooñu bu ñu waxee ne dañuy xeexal jigéen du dëgg ñoom ñi taxaw di défendre femme bi kuréel yooyu Mimi Touré du jigéen wër adduna bi ba mu daj wër Sénégal ñëw ñu war ko est-ce que am na ku génn taxaw xeexal Mimi maanaam ñoom dañuy parparloo Ndeye Khady Ndiaye du jigéen dëgg la niñ ko def doomam di sonn ñu sànni ko ñaata jigéen lañ fi rey est-ce que ñooñu génn nañ léegi ban génn la ñuy génn nii laa la laaj. ñoom de nee nañu weq biñ ko weq te mu am jigéen nekk jigéen bu toll ci diggante. maanaam waaw mais Ndeye Khady Ndiaye daj na lu toll noonu. jigéen bi ñu taal Pikine. naka la est-ce que ñoom génn nañ. c'est vrai waxal dëgg la Mimi Touré dañ ko wëral Sénégal gépp indi ko wor ko ñoom xoola tey jii xam nga fan la seen xeex doon neexee. bu Mimi biñ ko teggee defuñu ko président assemblée nationale. ñoom jigéen yooyu noonu bokk ci pouvoir bi. bu ñu génnoon kaasal ko tey lu ñu kaas nit ñi nangu ko. dëgg la mais man seen kaas du ma ko nangu seen kaas naa feq da cee laxatu. ñoom kuréel yi. waaw ba pare ñun nañu moytu kuréel yu fi nekk. parce que kuréel yu fi nekk dañuy bàyyi ba dara xew ñu occasionné wu di wan président bi ne ñun ñu ngi fi. mais doxaluñ réew mi dara. doxaluñu réew mi. dañuy xool li dem seen poste la ñuy xool daal. waaw kuréel gi mi ngi fi pour liy dem si kuréel bi ñu koy mën a récupérer. mais tey bu fekkee yow da ngay kaasal nday ji seex nga war a nekk tëddee njaaxaanaay. am na wala amut. waxal rek. dëgg la mais lii ñuy def nii. affaire bi quoi. yaa ngi dégg mais li ñuy def nii. mais naay sul. ba pare président assemblée nationale lan lay def ensemble. Amadou Mame Diop. non dama ne. ñii génn di kaasal femme bi. Mimi Touré du jigéen. dëgg la de. wërul Sénégal gépp ñu dik ko yaakaar loon. bi mu ñëwee ni ñu ko def mais génn leen ne Mimi mii kat d'accord. ba tey moom gisuñ kenn taxaw défendre kenn taxawul ko défendre. mais femme bi mun nañ ko défendre ba pare politique moo laqatu ci ginnaaw femme bi waat. kon coow li politique de coow li du fayagul de. dañ siy politique.
parce que am na lu feeñ ci femme bi yu bëri yu xam ne feeñal nañ ko démb te loolu waruñu ko woon wax feeñ ñu koy wax day yee fitna parce que am na ñu xam ne am na ñu xam ne pouvoir moo leen neex am na ñu xam ne opposition moo leen neex soo xasee publier ñii dañ naan du dëgg ñee naan dëgg la léegi yaa ngi indi beneen fitna dañuy profité ci xew-xew yi nga xam ne am na coow ñu profité ci waaw booy te ba pare ñii war nañ leen jàngal politique xam nga politique mooy lan nga faral pouvoir nga faral Macky Sall ma faral Sonko lu mu bon war naa am fu ñu daje mooy bëgg réew mi c'est vrai mais nga may saaga ma lay saaga mais lan lañ bokk man ak yow bay saagante ba pare xoola mani Macky Sall mu ngi ak ay jarbaat ay doom yu la ëpp doole opposition bi tamit ñu ngi ak ay jarbaat ak ay doom ak ay jabar ak ñu la daq wax fop duñu muuma mais pourquoi ñoom ñu denc ñooñu yow nga génn di saaga ñu lay sacrifier ngay nangu ñu lay sacrifier man si xoola man si njëriñu réew mi laay sacrifier sama bakkan mais pas benn nit boo xam ni day yor dexam dem tëdd ba pare xoola femme bi biñ ko weqee mu dem ban hôpital lañ ko yóbbu hôpital bu baax femme bi ñaata lay fayeeku 2 millions par weer du dëgg ñun askan bi maa ngi posé question kan fii moo mën a feebar faju comme femme bi nu muy fajoo te yow yaa koy fay ma ni condition yi mu nekk kan ci ñun ci ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci dëkk bi ku mën a am li femme bi am kon ñoom dañuy xeex si suñu kaw alal ba pare di ci profité di lekkaat suñu alal te liñ leen sant du loolu parce que biñ fa dajee ñoom gis nga bi ñuy coowoo lan moo la jotale ci coow yi caméra xoola ngasum ñaam bi boo demee bañ la ciy yóori buum dépassé nga reen te bu sif neexul si pili du neex ñun dañ la yónni pour nga kaasal ñu ñun askan bi ñoo la yónni mais demal nga kaas mais député yoo xam ni ba pare député Macky Sall yi dañoo war Macky Sall Macky Sall dafa xam naa dafa jàppoon si xol bi ne affaire bi aajawul jàng ñii naa leen yóbbu te bi mu leen yóbboo defa naa du lii la leen sant pour ñu def ko di saaga ay nit am na ay cukku ju sew ji ay ñoom Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ay ñooñu nëpp génnaat di dëggalaat femme bi encore di saagawaat sëñ Moustapha di ko xas ñoom dañoo ànd ak nee nañ femme bi lu mu def non xoola ñooñu xoola ma wax la dara soos lañ kin lu ñëw ñu dugg ci moom Tampi ñoom Tampeek ñoom ñëpp nga naan lan xoola Fata Tampi woo kii Gabrielo kii nan la tudd norme dëkk bi féministe la waaw xaaral tuuti ma wax la féministe yooyu ngay gis fi dañoo jege féministe yaa ngi dégg ma wax la dara jigéen yàlla doyewu ko lu dul bàmmeel ak sëy xam nga loolu dëgg la waaw ba pare xoola secret biir nekk ku ko indi ci pénc yaay fenkat bi dëgg la boo mënee taxaw ni jigéen tasal ma défendre la si ban tas nga koy si ban contexte nga koy teg loolu la laaj ba pare booy moom bu ñëwee la mu jàng ca France moom la leen di wax nii mais réalité dëkk bi waxu la ko xoola ma wax la dara am na benn coow boo xam ne man buñ doon coow ñu gis ni sama coow mën naa yëngal dëkk bi am nañ droit man même lu ma am naqar ñu arrêté coow li ci man mi yam ak man te arrangé ko moo gën parce que sapeur pompier bu ñëwoon fekk marché di tàkk day jël yàq place bi ci digg bi pour tàkk-tàkk bañ a dem ca yee loolu nag ku bëgg a régler dëkk foog nga am expérience boobu. ok donc ñoom ñoo ñëpp di jàpp ci mbir mi amuñu expérience bi te seen intérêt. jàppuñu ci seen bopp la ñuy jàppal parce que kaay ma wax la dara ñoom bi ñuy protéger Adji Sarr. seen lex yi comme carbet dañuy dundee Adji Sarr. ah bon. booy. ma wax la dara. Adji Sarr keroog bi mu génnee si biisu ngoone. si ngeen doog a am ci Adji Sarr dara. ñii génn di wax yëpp waxaluñ mosoo leen a jot information ci Adji Sarr ba pare Adji Sarr bi mu génnee wax automatiquement nit a génn daan ne ko comme da ngay waxal sa bopp génn naa ci nga pare kaay ma jox la benn technique sénégalais yi dañuy wax Ousmane Sonko fu mu génn rek soldats yi wër ko militaires yi gendarme yi xanaa dañ dof Ousmane Sonko nguur gi moo koy garder doo gis léeg-léeg muy jël yenn risques yi nga tiit xam na ni Sonko bu ko dara jotee du arranger nguur xam nga loolu est-ce que bu moo tax fu mu génn policiers ak gendarme yi wër ko Pastef aussi ñoom ñooy garder Adji Sarr parce que fu Adji Sarr nekk ñoo leen koy wax yéen am na wala amut kon ñett ñooñu léegi nekk ci dëkk bi nan lañ koy arranger yombul la mënoo leen a arranger problème bi parce que ñi couvrir Adji Sarr joxuñu leen Adji Sarr pour Adji Sarr jàkkaarloog yéen presse bi wax ak yéen ñoom ñooy ñëw di wax léegi nag Adji Sarr dafa yàkkamti yóbbanteem moo tax mu bëgg a fipp pour ñëw waxal boppam noppale ko benn yoon ndax mbir mi dafa mujj ëpp non dañ koy chaque jour day gën a toog parce que Adji Sarr projet la
waaw Ousmane Sonko aussi. Ousmane Sonko na moytu bu baax. moom Sonko. Sonko na moytu. xoolal Sonko. bis buy daanu. li ko wër. dend ak moom ñoo koy daaneel. alenturam. ñoo xoolal Sonko na moytu fii laa la koy waxee. parce que gis nga Ousmane Sonko. su fekkante ne dafa xoos Adji Sarr. Sonko dina am problème. mais dara bu xoosee Sonko état bi dinañ am problème. léegi ñetti wuree yooyu ñun. mais lu si ñun lan lañ ci am. ñun Sénégalais yi. waaw. ba pare kaay ma wax la dara nit bu la accusé ci yoon. am nga droit yow. nga setal sa bopp. mais yow mi accusé. amoo droit nga li ngay teg nga tegg ci virgule. ba pare Adji Sarr bi mu ñëwee wax na la juróom-benn fukki junniy wax yoo xam ni dara amu ci. gars yi wax ji bëri na lool. waxa rek biir bi rek bi mu nee damaa biir te biir amu ci. mooy loolu ba pare viol la wax. moo yàggal jàng yi de. waaw nañ moytu coow yu ndawaan yooyu daal wax dëgg yàlla. Ousmane Sonko aussi am na ñenn ñu ne ci moom. na leen moytu bu baax. ci ay nitam. billaay wallaay na leen moytu. Sonko bis xoola ñooñu ñoo mën a daaneel Sonko. le 6 bi ak jàmm incha allah d'après les informations. Adji Sarr ak Sonko dañoo nar a taxaw lijjanti mbir moomu nga xam ne. ay tuuma yi nga xam ne Adji Sarr teg na ko ci ndoddal Sonko. Sonko taxaw bañ loolu. ñu nar ko régler si yoon. incha allah le 6. waa léegi dama lay laaj. Sonko. ñun bi ñu dalee wax ba léegi. Sonko kan lay jàkkaar lool Adji Sarr kan lay jàkkaar lool. juge bi. mooy laaj xam nga Sénégal fii attekat bi ma wax la dara chroniqueur yu bëri ay dof lañ. xam nga lu lay wax kaay ma jox la lu wan ne ay dof lañ. léeg-léeg li jar wax ji yéen. léeg-léeg da ngeen di wër ci nit. li mu waxoon daaw lay waxaat ren. yéen ñëpp boobu ngeen di dugal. waa ji di bur wi te du xam kaa bi. dañ ni Adji Sarr fi mu nekkoon barki démb. dafa jóge dem. chroniqueur yam naan Ousmane Sonko da ko war a wuyu non. nañ xool Adji Sarr fi mu nekk lan moo ko naqari ba mu jóge fa. ba pare ñu soog a lijjanti. booy dee leen lijjanti loolu. léegi ñooñu ko wër. ñoom ñooy ñan. ñoom ñooy ñan. Adji Sarr bu ñëwee di jàkkaarloog Sonko si ban contexte la koy teg. waaw contexte bi c'est très important. parce que dafa ne. kii daf ma viol la wax. yaa ngi dégg. ñu ne ko kan mooy seede bi mu ne diw ak diw. ñi mu jëloon seede yëpp bi ñuy ñëw ba léegi amul benn seede boo xam ni. wax na li Adji Sarr wax. dafa waroo ak ñoom. kon léegi ba pare bi mu nee ëmb bi. gisuñu ëmb bi. léegi lan lay jàkkaarloo. lan la ñuy toppee Sonko waaw. waaw jàkkaarloo bi lan la. jàkkaarloo bi nag moo jaaxal Sénégalais yëpp de. waxa rek man loolu xam nga kon man ban jàkkaarloo moo si nekk. ba pare suñ ñenn ñi di wër si suuf di wax complot la. kon bu fekkee borom xel la mu saytu lii. day jàpp ni kon dafa am complot bu si nekk. parce que ndaw si lu mu wax rek randu na lu mu wax randu na. jigéen la nag yërëm naa ko ci ruq biñ ko dugal. denc ko ba mu nëb ba mu mel ni ak gerte gu ñu war a ji déwén. xam nga yooyu moom dafa xaw a métti. war a am jëkkër sëy waaw war a am jëkkër war a am yooyu noonu. xam nga métti na trop. ba pare nit ki. mënoo ko téye di ko dimbali. Adji Sarr boo ko bëggoon a dimbali da nga koy yóbbu ba si weti mbokkam. ba pare c'est vrai. su ma la indi woon sama kër ne dama lay dimbali. te yóbboo ma samay mbokk. yóbbu ma la sa wantu mbokk. sama jabar léeg-léeg mun naa sonn ci yow mbaa mu taay. waaw macha allah Jimbori kontaan nañ trop di jàkkaarloog yow fii ci Diaspora 221 lan mooy kàddu gu mujj gi. non kàddu gu mujj gi mooy di ñaanal réew mi jàmm. di ñaanal sama bopp jàmm. yaa ngi dégg di gërëm sama bopp bu baax. comme kenn du ma gërëm. man maa ngi gërëm Jimbori bu baax. yaa ngi dégg. ñi nga xam ne dañuy wër. yaa ngi dégg nekkuñu ci dëgg ñoo ma dul gërëm maa ngi gërëm Jimbori bu baax maa ngi gërëm sama bopp waaw loolu la rek waaw xeex li dëgg nga xaw ma olof li mu koy wax noonu xeex dëgg yombul sooy xeex dëgg da ngay wéet waaw gisal fii ñi fiy xeex dëgg ñëpp a wéet mais bon nekkal si sa combat rek yàlla jàppale la nga am ci ndam waaw non léeg-léeg xam nga lu lay gën a jaaxal da ngay romb nit si mbedd mu naa la mais yow Jimbori li ngay def boo ko changé wul doo ci am dara kooku mooy man may fen daal ba pare dafa dem ba sàcc yi nii xanaa ma loo sàcc yi fi nekk fii yu demee nii lañ leen doole da ngay dugg oto ñu naan la yëkkatil verre bi xam nga kon kooku parewul pour bu sàcc bi jëlee sa mu wàcc ñuus la ko yëkkatil verre bi loolu la lay wax kon wan nan la du la ñuus le sàcc bi yaa ngi dégg la moo changé li ngay wax ndax nga am ci dara man suma fuuf yaa ngi dégg gërëm naa sama bopp bu baax a baax maa ngi gërëm Jimbori
gërëmu leen ma gërëm naa sama bopp maa tay gërëm Jimbori yaa ngi dégg waaw loolu la rek macha allah acca mu ngi noonu di gërëm bu baax Jimbori mu dalaloon ñu fii ci Thiaroye Azur ñu nar a waxtaanee gis nga li nga xam ne moom lañ waxtaanee mooy li xew ci dëkk bi actualité waaye tamit gën a ñaax doomi réew mi waaye tamit di gërëm bu baax a baax internet diaspora 221 xanaa di ko bantuwaat rek di remercier bu baax a baax suñuy partenaire nee naa la peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp li ci mel ni Dabax construction nekk foofee ca Ngapparu di ko ziar bu baax a baax moom moomee DG bi di Sadibou liggéey bi am na solo gis nañ tabax yi am solo yi ngeen di tabax foofee ca Ngapparu ak Sénégal wërngal këpp waaye rawatina ci wàllum ciment bu ngeen bëgg fer bagage li ngeen bëgg sa wàllu kër rek daw leen dem ca Dabax construction wala terrain bu ngeen demee di ngeen gis Sadibou Cissé numéro am nekk 77 518 51 07 waaye tamit di gërëm bu baax a baax waa Jus Nouroula nag temps yi rama mooy rey boppam sama cadreur bi moom nee na ma saa ñu wàccee rek pako nañ jaar EDK wala ñu jaar ci Jolof ci ni am Jus Nouroula nag am na ditax am na bisaab yaay choisir bu la ci neex ay mbay Jus Nouroula daal foofu la waaye tamit di remercier bu baax a baax li nga xam ne moo nekk entreprise bi di Oni Boatechnics nag mooy xaritu xale yi jigéen ñi naa na mooy xaritu jeeg ñi waaye tamit xale jigéen ñi amul jëkkër daw leen gaaw dem ci Oni Boatechnics bu ngeen fa duggee seen teint dina changé di ngeen am beauté bu rafet bu ngeen génnee xale yu góor yi dañ naan waaw kii fu mu dëkk ku jur lii jàpp leen foofu rek la waaye di remercier waat encore bu baax a baax tap seen nee naa la transfert d'argent bi nga xam ne ba mu ñëwee ba tey Sénégal neex na waaye àdduna wërngal këpp tamit di ko bëggee bu baax a baax rawatina diaspora bi nee naa la da ngay dem ci li nga xam ne mooy Apple Store wala nga dem ci li nga xam ne mooy sa application Play Store nga téléchargé tap seen soo ko defee di nga mun di transfert sa xaalis nu mu la neexee yor ko sa téléphone ci sutura rawatina ci Orange Money wala Wizall Money transfert d'argent boobee di tap seen nag xew na ci jamono rawatina diaspora bi Modou moom la ñu taamu di remercier encore bu baax a baax ki nga xam ne mooy Cheikh Malick Sène le marabout de la diaspora waaw kay mbay kooku nag moo nekk sëriñu diaspora bi ci wàllum ñaan suñu borom am lu mu ko may lu bëree bëri rawatina ci wàllu listixaar ak li nga xam ne mooy wàllu ñaan rawatina xale jigéen yi nga xam ne dañoo bëgg ñaanlu ci ubbeekook ak góor ñi nga xam ne aussi tamit dañoo bëgg wàllum kayit mën nañ ko contacter ci numéro diaspora bi di 33 782 50 61 55 wala ngeen contacter ko ci numéro WhatsApp bi bu Sénégal bi di 77 807 85 87 di leen remercier bu baax a baax suñuy partenaire lu ci mel ni tamit Jo Boutique cosmétique tamit di yëngatu ci wàllu cosmétique lépp loo soxla ci diw sa wàllu teint daw leen gaaw dem foofu di remercier bu baax a baax équipe diaspora 221 bi di remercier Ramses sama cadreur bu ñaaw bi waaye tamit di ziar sama benn booy boo xam ne tey saan day seetaan sa tout le temps diaspora 221 di Mouhamed Ndiaye foofee ca New York Mouhamed ñu ngi lay ziar bu baax a baax di am mbégte sama américain bi jaay jëf gars yi ñu ngi leen jox rendez-vous ba beneen yoon fii ci diaspora 221 jërë ngeen jëf